Ben minute la lay duma dan la wa lol de sport dong waaw wala contrat mo wara ñime tax mo wax lolou mais xamna ni hein vie normal normal ni lolou mo xalat ko wax jakkar dama ci tont rek moy man tolluma fuma gor di appeler ay minute ak ay 1 minute 2 minute 5 minute wax na la ko sank subir wax mané la gor deug rek warna sukurat 10 ans hein waxuma la gor gune leng ngagne dang koy appeler 1 minute ak ay 2 minute lolou mom adversaire moko ma sa wax lima lay wax rek simple na parce que lima deg ci wax ji bo dawule 1 minute lañu bari waaw wa maneko lolou mom kuma ko ma sa wax rek neena la sakandal say batterie ci ay bul daw parce que lolou bokul sama sax philosophe lolou mom bokul ci man wa bu bokul ci man nak duma ko def kon man nañu bari ci 1 minute ci 1 minute ah mais duma dan bi ndax luma man la comme nim ko waxe ne bo daw ndax man nako wax adversaire la adversaire buñ teub buñ depp micro lolu neex lay wax waya xam ni bal bañu tej barrière yi su boba la wax di saf mais buma la lajé reug reug mi nga